ngeen jëf mbokk internet yi ñu ngi leen nuyuwaat bu baax a baax di leen ziar dañ joxal seen wàccuwaay bu wér di ñaan Sénégal yal na fi jàmm yàgg ñaan way dawlu yi suñu borom yërëm leen te xaare leen te àjjana yi fi daw si ñu feebar tëdd ci hôpital yi ci kër yi yal na suñu borom fëgg seen bopp rawatina ñu caabi féetee ginnaaw yal na suñu borom may leen liberté ndax liberté dara dàq ko Sambour 1 ba fi mu yem rek di wax ne Cap Manuel Sambour 15 14 régions yi fépp fu détenu nekk rek maa ngi lay ziar bu baax a baax di jox sa wàccuwaay bu wér comme niñ koy defee chaque jour rek mbër ak koor te ñëw fii Kër Massar seet si fi xale champion ndaanaan nga koy bàyyi mu nuyoo rek dina ziar naa la. waaw delloo ziar bu baax a baax iti maa ngi lay nuyu di nuyu Saliya ak seen maam Cheikh di nuyu waa Kër Massar gi yëpp rawatina waa Darou Missal fi ma fekk ni di nuyu waa Guédiawaye di nuyu sama mag waa Boy Djiné jabaram Ndege di nuyu suñu président écrit Modou Fall sama famille maa ngi leen di nuyu ñoom ñëpp di nuyu képp kuy bëggee Boy Djiné rek di la baalu àq si weeru koor gi di la baalu àq di sant yàlla bu baax a baax di julli si yeneen bi waaw. Djiné bu ndaw fan nga nekkoon avant tout. maa ngi fi rek yow de tey rek maa bett sax xaw ma noo def ba jàpp ma fi. moo tax ma la foo nekk. maa ngi nii de maa ngi fi de. naka loxo bi tane na. waaw alhamdulilah tane na bu baax a baax waaw sant yàlla bu baax tane na de. nii buñ sëggoon man ak yow di si mën a bëri. loxo bi muy damm sax dama see bëri di daan. waaw. kon loxo bi damm na nga si bëri daan. sama combat bi si damm laa ko bëree de benn loxo laa ko bëree de. loxo bi passé dama pare dem tabax ko. loolu du risque. Idi bàyyi ma waaye loolu waxoon nañ si ba pare. loolu risque la mais jàll na yàlla suturaal nañu sant yàlla bu baax a baax. sant yàlla gars yi bëgg a xam ñi seetaan plateforme yi ñu bëgg a xam Djiné bu ndaw def ñaata combat arène. waaw actuellement nag def naa 8 combats arène am 7 victoire am benn 100 verdict. 100 verdict yaakaar la. man nag kooku nag man turam jàpp ma ko parce que combat bi du woon man ak moom quoi dafa am kuñ ma taxawloon kooku après dafa mujj blessé bi mu blessé nag après si lañ ma toog adversaire boobu jooni mais mbër bi ñu ma joxoon man jàpp ma turam waaw jàpp ma turam carrément te samay 3e combat la xaw ma sama 4e combat. waaw sama 4e combat la waaw parce que sama 3e combat maa ngi ko bëri ak Fils de Lansane. maanaam ñi nga xam ne tey jii daan nga leen ñoo ngi si gis ñoo xam ñu ngi prouvé ba léegi. ñi ma xam ne daan naa leen ñu ngi prouvé ba léegi. samay génération rek samay morom ñu ngi seen yoon ay Modou Lo jaay rek Fils de Lansane moom seetaanu guma ko waat. kii marché bees waaw kii tamit doomu jàmm gën tamit champion la Tafa Mada champion la Nongolo numéro 2 champion la Bébé Julde champion la. waaw ñoom ñëpp ay champion la ama làmb moom du biir te day xëy rek wasin des fois mun nga nekk si sa bon voie des fois tamit mun nga nekk si ay moment yoo xam ne ay moment difficile la mais du tee yaa ngi si làmb ba léegi ñi ma bëree ñëpp ñu ngi si làmb. ñi xam nga ñu ngi fi lim ñëpp nga daan leen ku ci mel doomu jàmm gën dafa maar ñu koy ñaanal suñu borom fi mu nekk bu dellu si waat ndax gars yi nam nañ ko trop soxla nañ ko si làmb natt du moom du jombul kenn dana ko suñu borom teggil rek ndaanaan yooyu nga daan leen bu pare taxaw fi nga taxaw. non man taxawuma maa ngi dem de. taxaw kay. taxawuma maa ngi dem de grand combat laa war a bëri incha allahu rabbi. moom dégg nañ ko moom. di ko yëgal suñu monsieur le maire Adama Sarr monsieur le maire Adama Sarr yow yaay suñu maire ñu ngi lay woo si suñu grand combat bi nii incha allahu rabbi bientôt incha allah dina am date mais ñu ngi lay woo yow en personne ñu ngi lay woo si suñu combat bi 15 bloc bi lañ bëgg a jël encore une fois suñu grand combat la suñu bis la. bisu Kër Massar la sama premier grand combat. mel ni yéen ñaar ñëpp yaa Fils de Bébé bi mooy seen premier grand combat. waaw bi mooy suñu premier grand combat quoi te tey xam nga dañ see war a wane loo xam ne maanaam dina tax ñu doon grand parce que grand combat da lay def grand dina tax ñu doon grand kon ñu ngi siy woo waa Kër Massar doomu Kër Massar yëpp man Djiné bu ndaw képp kuy dégool maa ngi lay yëgal ne am naa grand combat te maa ngi la siy woo dina wax lamb ji lamb Kër Massar la. yow nga def 8 combat moom mu def 8 combat te kenn déggagul mu ñëw si yéen ñaar. waaw incha allahu rabi moom dina ko dégg si kàttanu yàlla ak mbaaxam. fan nga wékk loolu Djiné bu ndaw. waaw dañ ne la Djiné bu bëggee Dakar ku yéeg daanu waaw te man Dakar googu noonu dama kaa jotagul quoi ba léegi maa ngi yéeg nag. ba tey yaa ngi yéeg jotagoo ko. jotaguma ko moo tax ma ne la moom day xaar. ndax moom keroog tase na ma laaj ko mu ne ma Idi Djiné bu ndaw lenn rek laa seq ak moom arbitre bi wéccu loxoom. waaw loolu la ñëpp di xaar quoi en fait. wax moom man mu néew ma ko quoi sama diggante ak adversaire si foo xam ne excès guñ fa amaana
wax mu egg sax yàlla suñu borom la neex mais dama ne ndaanaan la champion la waaw làmb dama ko tarbiyu si samay biiri mag dama toog cumukaay téye ay bagage gunge samay mag fu nekk ba yàlla dogal may bëre tey donc dama tarbiyu làmb mais bu caaxaan jeexee dëgg de sama objectif si làmb du moom fi ma jëm si làmb du moom. waaye pour l'instant sa objectif moom la ndax avancé nga lekk. waaw grand combat moo ñu boole ci kàttanu yàlla si kàttanu yàlla ak mbaaxam dina xam ne grand combat moo ñu boole mais ma wax la benn affaire. moom boo wala mën nga koy wax. man ma wax la benn affaire. mën nga koy wax wala moom nga koy wax loolu laa la bëgg a laaj. lii yow laa koy wax quoi. wax ko ko moom. non yow laa koy wax parce que lii yow la intéressé. waxal. dama ne la boo jëndee nag soxla soow am nga soow wala amoo soow. nag bu jigéen wala góor loolu jar a laaj ndax ñaari nag am nag bu jigéen ak nag bu góor boo jëndee nag bu góor moom doo am soow. waaw li ma la wax loolu noonu du ma si dellusiwaat quoi ama booy wax da ngay wax ak borom xel man dama ne la. waaw soo jëndee nag. waaw bëgg soow. waaw ndax di nga am soow wala doo ko am. moo tax mooy la nag bu góor wala nag bu jigéen. waaw loolu nice li ma bëgg a wax xam naa ko. ah man li ma doon xam naa ko de. voilà moo tax ma ne ko nag bu góor nag bu jigéen. du ma ñëw foofu du ma ñëw foofu. yow dafa mel ni fi ñu toll da ngaa fas yéene fooye nekk fi di fooye fii sa biir quoi yow dina mu doon. non non du ma ko fooyee. da koy fooye da ngay affaire fooye la. man. non ko moo tax. non man du lool de man mbër laa moom bërikat la. man mbër laa moom lu mu xam lu mu mën na def si kàttanu yàlla ak mbaaxam man lu ma tax a jóg mooy daan Fils de BM. xam nga nawloo ak ñàkk a nawloo loolu yéen mënoo leen ko gis parce que man du ma ko manqué de respect benn yoon si signature ak si samay interview du ma ko manqué de respect man loolu mosuma ko def sama adversaire du ma minimiser tamit nit kenn du ko gis si man mais dama ne si sama gëm-gëm man mbër kaamil laa Fils de BM incha allahu rabi ci kàttanu yàlla dinaa ko tëral. fan nga wékk loolu ndax moom nee na ëppoo ko doole dàq ko bëre te bu dee xeex waxaale wuñ ko. waaw léegi nag li si des kon jaratul wax parce que moom su ma ko dàqul bëri dàqu ma ko xeex ëpp ma ko doole léegi buñ dajee que le meilleur gagne mais man dama ne Fils de BM daan laa séq ak moom daan. daan nga séq ak moom waaw daan ko laa séq ak moom bis bi moo ma intéressé bis bee ma intéressé bis boobu noonu nag maa ngi siy woo bu baax a baax Kandji production maa ngi ko siy woo waaw moom kuy def social rek moo si mën maa ngi koy woo si loolu bu baax maa ngi siy woo ku si mel ni grand Maysa muy nit ku baax maa ngi ko siy woo koo xam ne lu ma dugg rek mu ànd seeg man ba mu jeex maa ngi siy woo ku si mel ni Mbaye Gueye ak famille Gueye bi yëpp maa ngi siy woo Mbaye Gueye bu baax ak soxnaam ak ñëpp di si woo Gaye de Daaru Papa Sall waaw maa ngi koy woo mu ñëw jàpp si bu baax di si woo luuti jigéen ju mën góor di si woo Soda di si woo Njóoba Gueye di si woo Ndey Gueye di si woo Ndey Loobe di si woo suñuy maam suñuy yaay merkecc ñoom ñi nga xam ne ñoom regroupement soxlawu ma si dara maanaam lépp lañ may toggal ba mu mat joxal ma ko samay ni teral leen maa ngi leen si woo ñu jàpp si bu baax di si woo samay xarit samay gaañ ñoo xam ne ñooy ànd tout le temps di nekk ñoo ma gën a bëgg bis bi maanaam bis bi ñi ma nekkal ñu man ñoo ma ko gën a bëgg fuuf te ñooñu man musuma leen a yeb si dara. parce que BM nag di nga leen yeb nag ci combat bi nee na mosoo leen yeb waaye combat bi di nga leen yeb. waaw loolu moom yow yaa ko wax xam nga lu wax ni. moom dina la wax nga dégg. waaw amul problème. amul problème man Idi dama ne la xam nga lu ma la wax man tey voilà nee naa la lii du match waaw lii du match quoi kon taxul may sol équipement. voilà kon am na loo xam ne man du ma si xuus. waaw am na loo xam ne du ma si xuus quoi waaw am na loo xam ne waaw loolu say wax la mais man dama ne. am na loo xam ne du ma si xuus waaw loolu man du ma si xuus mais incha allahu rabbi maa ngi waajal bientôt incha allah ñu ngi ñaan yàlla am date bu jege di si woo waa Kër Massar gi yëpp di si woo sponsor yi tamit parce que surtout loolu grand combat la promoteur bi soxla na sponsor yi lamb ju neex la lamb ju jaay boppam la ñaari xale la yoo xam ne tey ku si daan dem donc ñu ngi si woo sponsor yëpp ñu ñëw jàpp si bu baax jàppale promoteur bi tey promoteur bi ku ko jàppale ñu ngi koy jàppale parce que dañoo nekk ay jeunes mu jël ay millions def ko si ñun waaw bëgg événement am réussir te mu ngi koy yaakaar si sponsor yeeg yenn
ñi nga xam ne ñoo koy jàppale quoi donc ñu ngi siy woo ñëpp ñu ñëw jàpp si bu baax a baax a baax. mu nekk xale promoteur bi jàmbaar bàyyi ñëpp jox la grand combat. waaw Lamp production Lamp moom nit ku baax la waaw di nuyu Abdoulaye Khat tamit ñoom ay nit ñu baax lañ tey boo amee yaakaar si man ba jox ma grand combat waaw dañuy sant yàlla bu baax a baax waaw dañuy sant yàlla bu baax xam nga di ko ñaan li muy séntu si ñun yàlla maye ko mottali ko mu egg waaw li muy séntu si ñun ñëpp yàlla defal ko daal incha allahu rabbi kàttanu yàlla te gëm nañ ne bés boobu dina neex ne réussir. xam nga li muy xaar si yéen ñaar. waaw li mu siy xaar yëpp xam nañ ko te man loolu la gis si man ba tëgg ma incha allahu rabbi ndox du bàyyi yoonam. ndox du bàyyi. ndox du bàyyi yoonam. ndox du bàyyi yoonam. waaw. dina balaa ñu mënumaa ñëw ba ñibbi sa laaju ma la ko. dina Papa daa bàyyi làmb wala bàyyiwul làmb. mu bàyyi làmb lan waaw bàyyiwul làmb waaw mu ngi fi ba léegi yaa ngi dégg turam si làmb boo toogee yow sa kër doo dégg jinne waaw loolu la moo ko waral du Papa waaw kon xam nga ba léegi mu ngi si làmb. ah dañoo dégg gisatuñ Papa Boy Djiné dégguñu ba ñu forcé Papa Boy Djiné bàyyi na làmb moo tax ma lay laaj yow. waaw dans la vie moom il faut reculer pour mieux sauter si ay moments difficiles boo fa tollee da ngay xoolaat sa bopp toogaat jàngaat ak sa bopp def étude ak sa bopp waaw mais Papa làmb rek la am làmb moo ko yóbbu kaso. làmb ko tardé làmb ko yàqal léppam bu ko neexoon day dem moodu ji toog fa mais làmb la bëgg donc comme tey nii la demee day sant yàlla bu baax toog si ruqam liggéeyaat mais en tout cas chaque jour ñoo ngi nekk di liggéey kon kooku mu bàyyiwul làmb. waaw chaque jour ñoo ngi liggéey lu baax a baax a baax di nuyu Petit Dieye di ko woo si combat bi di ko wax combat am la di woo Dundu di ko wax combat bi combat am la ñooñu maa leen di woo bu baax di woo waa Roubaix waa Angleterre waa Gunaas yëpp xam nga di woo ngonk yëpp maa leen di woo ñu ñëw jàpp si bu baax a baax képp kuy bëggee Papa Boy Djiné képp kuy jàppale Papa Boy Djiné képp ku koy ñaanal maa ngi lay woo si sama làmb ji sama premier grand combat la ngeen ñëw jàpp si bu baax a baax di nuyu suma yaay Buri Diop di ko ñaanal yàlla dafa ko jàmm di nuyu Ndeye Gueye Aïda Fat Diop waa Gunaas yëpp waaw maa leen di nuyu bu baax Koura Ahmed maa ngi nuyu ñëpp di nuyu sama waa Gale sama ndijaay Abou Sey xam nga sama maam di ko ñaanal yàlla bàyyi ko fi ba mu fekkee sama njëriñ di ñaanal suma yaay bu baax fi mu tëdd yàlla yërëm ko xere ko àjjana ak mboolem woy daw la di nuyu sama famille daal su ma limee juum maa ngi lim sama famille sama ndijaay Ibrahima Abou Sey Sidi xam nga sama mag papa sama grand Idi xam nga sama doomu nday am dóore maa ngi bëggee ñëpp Kër Massar moom mënu ma lim mais képp kuy doomu Kër Massar rek te Kër Massar di daw say deret man maa ngi lay nuyu di la yëgal sama làmb ji Idi. jour baax comme amaguñ dat ban jinne bu ndaw lañ mën a gis bu jour baax. waaw gars yi nag nee nañ ma keroog moom la jinne bu ndaw war a jeex jinne bu mag ñëw. loolu tax ma laaj la ko rek. bu jour baax ban jinne lañ mën a gis. waaw xam nga grand combat da lay def grand. waaw keroog daal lañ ma war a takkal garaatu jinne bu mag. garaatu jinne bu mag. waaw ñi koy takk moom fu ñuy jóge. waaw ñi koy takk ñoom ñoo àndaale jinne mën dëmm safu ta wax ndaw buñ yoon. waxatu mag magum jëm. non non magum jëm xaar na instant bi. daa toxu waaw daa toxu. saa yi soo ko démarré nag. waaw jinne bu ndaw. keroog lañ ko war a takkal garaatu jinne mën dëmm safu ta wax ndaw buñ yoon léegi jinne nekk jinne bu mag parce que bëri na grand combat day nekk grand force incha allahu rabbi. est-ce que grand boobu nga war a nekk. jour ba est-ce que fii si benn dina la may. waaw man ñaanuma xam nga kan mooy ñaan. ku amul man loolu maa ko fa am. waaw mu nekk laay dem jëli ko incha allahu rabbi. dama ne loolu man maa ko fa am. mais yaa ko fa tegoon. waaw loolu yàlla baax na. ni kay boo jëlee ba nga teg ko fa. yaa ko fa teg man su yaa ko fa tegoon rek ma xam. dama ne xam nga tey wax fajul dara te yow man ba ma bettu woon fii doo ma gis man instant bi làmb ji tegu ma ko si ay wax de si kàttanu yàlla ak mbaaxam maa ngi liggéey si suma ruq bu ñu arbitre génnee suñ diggante ku ma gis dina xam ne jinne liggéey na te lim moom la jël si incha allahu rabbi amul xalaat dara. loo ko yóbboon. ma ne bu nit xalaat dara. xalaat ñàkk la loo ko yóbboon. ma ne man xam nga kan mooy sama waay. dogo. dogo mooy sama waay. isi yaa may dégg bu baax moom si jëm boppam dafagul bur wi. defagul buri. non non. 8 combats 8 victoires nga defagul buri. waaw dama lay tekkil wax de may la man dogo mooy sama waay. ma faali kumba ndaam tëx ba balaa dégg fukki balak ñaar tàkk
moo tax may la moom defagul bur wi man déggaguma ko. dégg nga fukki bal. moom laa wax moom déggaguma ko defagul bur wi. defagul bruit. non non. est-ce que xamoon na def bruit. waaw yàlla baax na. su ma war a ginnaaw faa mu def bruit. waaw na toll foofu. waaw. wala faa mu def bruit. tollagul foofu. ah non non tollagul foofu. comme li ma gars yi li nga koy waxee chaque jour li mënut a ñàkk faa moom comme moom mbër la sa nattu dal ay quelques mbër yoo xam ne ñu ngi si làmb ba kenn ki war a taxaw le 26 muy Albarka Kairé ku si mel ni Niang Ballo Pokola ba si adversaire bi nga xam ne bëri nga ak moom muy Tafa Mada ñoom ñëpp nekk ci biir caabi féete leen ginnaaw en tant que mbër tey. waaw tey nag làmb moom am naa si lu ma neex li gën a rafet si làmb laay wax ba pare parce que loolu nattu la rek mais li gën a rafet si làmb mooy diggante pël bu rafet ak soq waaw loolu bi ma ko déggee kontaan naa si trop parce que tamit li ñuy wax sport dafa war a boole sport dafa war a boole te tey ñii nekk si làmb suñuy jigéen lañ quoi tey lu nekk la ñuy dëkkal si seen der surtout loolu lu nekk lañ leen di wax mooy que ne xam nga dañuy taxawaalu li ñuy def amuñu si benn njëriñ lu ne lañ siy dégg tey bu demee ba acteur de làmb jël leen fas leen def leen soxna doyloo leen parce que soxna tey koo koy takk rek da nga koy tànn donc kon tey diggante boobu noonu maa leen di ñaanal yàlla defal leen jàmm may leen njaboot gu barke liñ siy séntu yëpp yàlla defal leen ko yàlla gën a dëgëral seen ànd parce que pël nit ku baax la te soq nit ku baax la soq am nañ benn connaissance bi mais soriwul mais fu mu ma fekk daf may nuyu mais nit ku baax la waaw maa ngi nuyu pël bu baax di ko ñaanal yàlla defal ko jàmm di nuyu bu baax tamit papa Liss Ndiago muy soq di ko nuyu bu baax a baax. xam nga bu ko jàmm ko wax tamit Liss day bañ loolu. Liss day bañ loolu maa ngi tuub maa ngi jégalu maa ngi jégalu. Liss day bañ soq papaam la Liss day bañ la moom mu koy wax. maa ngi jégalu bu baax. lu rafet rek laa si jublu waaw. ñu gis na fi ñu toll nii. làmb am na règlement yu bees yu ñu ci tegaat 16h 18h30. waaw di ñaanal tamit xam nga ñi nga xam ne ñoom la caay féete ginnaaw ñëpp yàlla teggi ko parce que Niang Ballo nit la boo xam ne amaana tey moom erreur rek moo koy dal te nit ay humain quoi nit ku ne day juum erreur rek moo ko dal mais Niang Ballo moom fi mu jógee ak temps bi mu def foofu moom tey du gis lenn loo xam ne da koy yóbbu foofu mu koy def parce que am na fa jaar-jaar ba pare si buntu àddunaam la toll di liggéey ngir fameem di rattraper vie am li nga xam ne yaayam sonn na ko mu ko koy bëgg a fay tey am na loo xam ne bu ko defee rek njuumte la Pokola tamit mu nekk koo xam ne xale la nekk si yoon mais tey li ñuy wax rek siiw du jàmmi borom mais ñun mbëri nii nañ gën a defaraat suñu toogaay xam nga nañ gën a organiser waat tey bu njëkk mbër fu mu ñaanee alkaati wala ku mu mënti doon si réew mi mbër bu la ñaan da nga koy may parce que yàlla moo leen cëralee loolu mais tey buñ demee ba ñuy xeeb ba respecté tuñu ba buñ waxanteeg ñun sax dañuy jaayanteeg ñun doole te ñun suñu doole nekkul ñoom lañ ko war a woon kon tey nañ rafetalaat toogaay bi gën a harmoniser waat li nga xam ne mooy liggéey bi ñu xool bu baax ñun lan moo ñuy mën a may fi ñu jëm parce que kuy fayoo ko ay millions kooku c'est quelqu'un kooku dara la si dëkk bi tey am na yoo xam ne war ñu si dégg waaw njuumte nag day am mais ñu ngi leen di ñaanal yàlla defal leen jàmm bu baax yàlla teggi natt bi xam nga ñu mu gën a gaawee ñu dellu seen i njaboot ak képp ku fa nekk. waaw Albarka wala taxaw le 26. Albarka Kairé incha allah yàlla na ko yàlla defal jàmm yàlla na ko yàlla xam nga parce que moom tamit natt bi métti na koo gis xam ne erreur la waaw mais ginnaaw natt yi daal bànneex yi ñoo siy tegu yàlla na ko yàlla defal jàmm ba mu génn si incha allah. waaw gar mi tamit waaw bëri na boo limee da ngay juum gar mi xam nga gaa yëpp foofu moom man mënu ma fa lim parce que dama fa bëri ay nit yoo xam ne ndeysaan waaw yàlla suñu borom rek laa leen di bàyyil ñu taxawu leen rek bañ génn si incha allahu rabbi wallahi waaw ku fa jaaru mënoo ko xam. ku fa jaaru mënoo ko xam mais métti na trop quoi mais yàlla baax na yàlla moom lu baax rek lay def te lu mu def si jàmm bi rek moo gën si moom waaw nee naa la nag bu ñuul bi am soow mu weex tàll moo ma gënal dent blanc cœur noir moo ma gënal dent blanc cœur noir loolu de wax la. waaw àdduna nañ rafetal xol yi nañ yaatal nañ dimbalante nañ jàppalante nañ jëf-jëf yu baax nañuy dund gestes yu nice si suñu diggante suñu biir ñu koy dund
te bàyyi réseaux sociaux bi ñu bëgg a yàq nii ñu jël ko tegee ko ne di dund lu nice dent blanc cœur noir nag bu ñuul kukk tey génnee soow mu weex moo ma ko gënal. jërëjëf Jine loolu wax la sa dégg-dégg la laaj loolu wax la sa dégg-dégg la laaj. waaw li ma la wax déggoo ko de. waaw man loolu wax la sa dégg-dégg la laaj. waaw léegi ma ne la dent blanc cœur noir nag bu ñuul kukk tey génnee soow mu weex moo ma ko gënal. nañ bàyyi di yàqante bi. nañ bokk ndey nañ bokk bàyyi nañ jàppalante dañuy dund lu rafet suñu diggante ñun parce que laxat karam naa banni aadama ñun doomu aadama yi rek ñoo mën a jëflante lu baax yàlla buñ ko tooñee